ci wàllu njàng ñun dañuy yàkkamti xale bi yegg ci âge bi mu war a demee école pour ñu gaaw rek sañseel ko pareel ko pour inscrire ko mu dem ci école or que li ñoo tuddee préscolaire xam nga l'islam toujours dafa am lu ko yitteel te muy li ñuy jiital balaa farate bee ñëw mas naa leen ko wax moo tax alham ci l'islam moom lay gën a farataal alhim parce que préoccupation mooy waajal occupation bi kon préoccupation bi buñ ci deful li nga xam ni mooy les préalables conditions yi ci war a daje ci ba occupation bi ñëwee it du joxe résultat bu bari moo tax yàlla di bëgg nit ki ba la ñuy jëm ci yóbbu ko mu jàng fi muy dunde fitra ñu bàyyi ko xel foofu parce que foofu la ñuy nekk benn pat à modeler comme ni ngay gisee tey jii boo demee ci boulangerie bi ni muy jëlee farine bi defar ko mais fa muy jaar ba xëy dugg fa mu dugg nekk pain buñ ko jaarul foofu moom kese mënul xëy def boppam mburu mi ñee ñu di la wan ne la xale liitam fi mu nekk ci fitra kullu mawludin yuladu ala al fitra moo pat boobu nga xam ni yaa koy modelé defar ko seet forme bi mu war a jël seet taille bi mu war a jël le tout ak li ngay dessiné ci kaw bala nga koy dugal ci biir boobu coono nga xam ni moom la boulanger bi di def yëpp fokk ñi nga xam ni ñoo yor xale bi parce que moom it ay jikkoom mook pat boobu ñoo yem parce que axlaaq xaam la waaw comme fële ne mu nekk ajin xaam waaw mu mel ni itam wax nañ ni fitra boobu bu fekkoon ni dañ ko bàyyi woon noonu kenn laalu ko kenn soppiwu ko kenn dugg lu ca bokkul même buñ ko bàyyi woon noonu moom kot kenn deful ca dara nit ki du wàcc li yàlla tëral kon bu nit demee ba changer am yeneen comportement c'est parce que fitra boobu la ñu jëmale fu bokkul ak fi ko yàlla bëggoon fitrat allah allati fatara an-nas alayha la tabdila li xalqillah bu doon dañ ko bàyyi noonu kenn laalu ko la tabdila li xalqillah mais malheureusement wa laqad xalaqna al-insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu yàlla nee na maa bind nit maa xam li koy influencer xam naa li mën a dugg ci moom changer ay disposition moo tax mu wax ci alxadith alqudusi wax ni inni xalaqtu ibadi xunafa lu muy firi foofu yàlla nee na ma bindoon samay jaam def leen ñu vierge loolu lay firi foofu ma bindoon samay jaam def leen ñu vierge ce qui veut dire que dara raxu leen woon mu ne waaye nag fa jaatuhum ash-shayatin fajtalathum an diinihim wa xaramat alayhim ma xalaltu lahum mu ne waaye gis nga ma def leen ñu vierge seytaane jaar leen fa mu leen war a jaar fexe ba jaxase seen diine fexe ba li ma daganaloon ci ñoom ci mbaax ak yiw ak defar seen bopp mu mel ni ku ko xaraamal ci ñoom ba mel ni bëggatuñu koo jege yàlla nag am nu mu waxe nee na foo miinoon xéewal bis boo fa gisee toskare xamal ni dogal boo gis loxo borom la ci biir nee na foo miinoon tedd nga
bis boo ñëwee fekk fa toroxte xamal ni dogal boo gis tànku boroom a nga ci biir. nee na foo fekkoon daraja ñuy màggal borom nga dem ba boo ñëwee fekk borom ñu di ko fa doyadal xamal ni dogal boo gis tànku borom a nga ci biir. waaw looloo tax nag yàlla nee na moo tax wax naa leen ko ca seen waxtaan ba aaya bu doy waar la inna allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim ñu nit qad la yugayir waaw qad la yugayiru allahu ma bi qawmin illa bi qadri ma qad gayaru min anfusihim. maanaam yàlla kenn ku ne kemtalaayu li ngay sonn pour defarewaat ko sa bopp wala nanguwaate ko sa bopp kemtalaayu li ngay def rek moom it loolu la lay toppee. nu mu toll rek moom it mu toll li mu ciy contribuer à ta manière. bu sa rythme yéexee mu yéexal ko comme yow bu sa rythme gaawee mu gaawal ko te ci yow rek laa aju parce que la ko war defoon na ko démb comme changé nga dafay toog di la xool waaye rythme boo doxee nag boobu lay doxee yow it ànd koog yow waaw kon nag ci yow laa aju inna allaha lam yaku dalika bi anna allaha lam yaku mugayiran nicmatan anamaha ala qawm xatta yugayiru ma bi anfusihim waaw